فيه يصافيك فقد طرفك لا تفسد أبدا ولا تعادي من يعاديك عبر خلوزك وزيرة عنك التصفيق كلما هل من رب حاكم شيخ التجاني هل من مرب حاكم ايوه كاسم شيخنا التجاني لا شيخنا التجاني والله كم طالع في السماء منير وليس كالشمس علم سانا كل المريدين دون سنيا لسيدي أصبح العيال شيخنا التجاني بالله دقل فكان خطبا وكان غوصا وصار قدما على الرجال أمر النبي وإمامنا بتنازلي لماذا بالأخلاق بالجليل فأجابوه بمقال الشافي الرداء فدعوا ربي بالجزاء الأجزلي إن كنت بابا لنجاة موقيا مولانا من روح السنداد كل الأولياء صل ولا تنكر مقام الأكمال ظفرت يمينك بالشهادة فتشح لا تفصل بتحبات عشوى ريالي لا تحملنا فوضى هذه الدنا فلذاك كان في اكتتام مغفل كما يسمى كلامة هي فنة عبد العزيز ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله يلا بركل يلا wéral baat bi yàlla wéral baat bi ñi ngi jégalu sax ci kontaan nañ bu baax macha allah ndax ñun ñoo tardé wax dëgg yàlla macha allah teg suñu kilifa ñoo toog fi ñu xaar lu yàgg waaye macha allah moom mi ak alpha mi di ma caaroy yàlla xam ma wax ko guddi gi moom lépp mu ne ma lépp lu sama jëm ji dama ko jox Cheikh Tidiane xawat fu ma mënti nekk ba ma woo ci guddi Cheikh dinaa ñu amoon yitte ñu doxi bàyyi ko moo tax mi bàyyi ko ba traw ak Aji Mansour di ñuy mbokk yu baax macha allah ñii ay tagkër Seydina Muhammad sallallahu yàlla fay may def sax ñoo ma ko daax macha allah nga invité tax dëgg yàlla liñ may invité may jiite nag waaye ñoo ma ko daax foofu wallaay dëgg la dëgg yàlla di leen ko yàlla wéral ñëpp nag ñu koy seetaan ñëpp waa daayira taawuna alal birri wa taqwa ka ca bopp ba di Xaaji Mansour macha allah Xaaji Mariam ñu ngi nuyu ñëpp jërëjëf Abdul Aziz yal na yàlla wéral baat bi ak ñi nga